أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله من di nuyu ñu ñëw ci suuratu namli gannaaw ba ñu jeexalee suuratu shu'ara yi naml mooy xorondom li ko waral mu tuddee ko mooy lañ daan wax rek dañuy jël benn baat boo xam ne ñëw na ci saar ñu tuddee ko saar wa loola bari na am comme ni la ko waxee ci shu'ara kon nag suuratu namli itam mi ngi commencé ci xuruful muqatta mooy xaraf yi nga xam ne dafa lottal arab yi niki sood niki kaaf ha ya ayn sood niki qoof niki nuun niki alif lam mim niki alif lam mim re yooyu yëpp ay xaraf la yoo xam ne dafa ñëw ngir lottal arab yi mu ni bismillahi rahmani rahim taasiin loolu mooy araf yi nga xam ne mooy muqatta moom la commencé di gën a wóor ci am piram nag mooy yàlla moo xam lum ca nam allahu a'lamu bi muraadihi tilka ayatul quran nee na lii nag mooy kawtéefi téere bi alquran li ko tax a yéeme mooy yu mel nii ndax bu fekkee ne ab arab nga dégg arab ki nga xam ne moo wàcce alquran di mooy suñu boroom ci yonentam yow gëmuloo ko te bu waxee loo xam ne arab la mënoo koo dégg xam nga loolu kon day wane ne lii kéemtaan la moo tax mu ne tilka ayatul quran mooy kawtéefi téere bi wa kitaabin mubin te itam mooy kawtéefi téere bi nga xam ne moo bir xam nga ayatul quran ak kitaab xam nga lépp benn la loolu nag da ko koo gën a dëgëree da ko koy gën a dëgëralee soo ne raaytu Ahmad Diop ash-sha'ira gis naa Ahmad Diop mi nga xam ne mooy woykat ba nga ne wal xatiba wal adiba yooyu yëpp da nga ko ciy teg ngir gën a dëgëral kan mooy Ahmad loolu mooy ayatul quran wa kitaabin mubin hudan wa bushra lil mu'minin téere bi dafa ñëw ngir gindee dafa ñëw ngir képp ku bëgg njub rek mu jubal la dafa ñëw itam ngir bégal ñi nga xam ne ñoo gëm ñi gëm ne aljanna am na dekki am na xam nga dee moom kenn weddiwu dee moom kenn weddiwu ne dee am na ndax bis bu ne nga gis ko kon liñ weddi kay mooy dekki te nag bu fekkee ne gëm nga ne nelaw am na yaa ngi koy gis yeewu am na yaa ngi koy gis dee am na yaa ngi koy gis bu ñu la waxee dekki am na war nga koo gëm waaye buggunoo gëm alladina yuqimuna salaa ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm nag mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli dafa am solo moo tax mu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli bu fekkee yaa ngi koy def na mu waree di ko def ca waxtu wa ànd ak laab la nga ci war a jàng nga jàng ko matal rukoo ya matal sujjóot ya yooyu yëpp soo ko defee ànd ak ngay teewlu di ragal yàlla ànd ak ragal yàlla bu baax soo ko defee da lay teree def lu bon da ngay dem ba lu bon day jafe ci yow def lu bon daal moom ñu rey la ngay yemale loolu nag mooy ki nga xam ne ak julleem dafa jaar yoon yàlla nag mi ngi wax ci suratu baqara wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin julli nag yombut dafa jafe lool lu dul ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ku ragalul yàlla julli day diis ci yow seetaan mat sa 90 minutes mooy gën a yomb ci yow dem julli 5 minutes day fekk ragal yàlla gi nekkut ci yow moo tax mu ne wa innaha la kabira illa alal xaashiin ñan la ba léegi
ñi gëm yàlla ñoom lay melal mu ne ñooy ñi nga xam ne wa yu'tuuna zakat te itam dañuy joxe azaka ndax wax nañ la ne julli fa ko yàlla tuddee dana tuddi azaka ndax ñoom ñaar kenn mënu leen a tàqale julli dafa ñëw ngir laabal sa bakkan bi azaka ñëw ngir laabal sa alal ji kon loola ñoom ñaar ñooy lëkkaloo boo fonkee julli na mu waree fonk azaka na mu waree di ko génnee su booba yàlla dana la musal ci sankuteg alal dana la musal ci sankuteg bakkan te inna nafsa la ammaaratun bisu ila ma rahima rabbi bakkan day digal nit ki lu bon bu fekkee nag yaa ngi julli na mu waree yàlla mën na laa musal ba sa bakkan du la digal lu dul lu baax wahum bil aaxirati hum yuqinuun bokk na ca gaaya mooy ñi nga xam ne gëm nañ ne yawmal qiyaam dana ñëw te wóolu nañ ko la gën a jafe ci àddina mooy lii gëm ne yawmal qiyaam dana ñëw boole ko nga wóolu ko nim la leeree ne danga dee mu leeree la ko ne yawmal qiyaam dana ñëw lépp loo def lu baax ñu fay la ko lépp loo def lu bon ñu fay la ko xam nga ne waxoon nañ la ko ñoom dañuy wax rek wa maa yuhlikunaa illa dahr jamono fi nekk rek buñ dee suñuy doom dund ñoom itam buñ dee fekk amoon nañ ay doom kon nag àddina moom du tukki te duñ ñu dekkal kon nag dekki moom yàgg naa nekk coow inna alladina laa yuminuuna bil axira yàlla nee na ñi nga xam ne nag gëmuñu alaxira zayyana lahum amalahum dañu leen a rafetalal seen jëf dañ koo rafetal waaye rafetut am na fu mu lay waxee ne seen jëfi wa zayyana lahum cheytaane moo leen ko rafetalal xam nga mu ngi lay wax zuyyina linnaasi hubbu shahwaat mu def ko maanaa majhul da ko réeralee waxu la kan moo rafetal kon cheytaane la zayyana lahum cheytaan foofu nga koy déggee nee na ñi gëmut àllaaxira nag seen jëf yi dañ koy rafetal dañuy foog ne li ñuy def lu baax la ndeke lu bon la xam nga ma nga doon wax ci suuratu Kahfi ñi nga xam ne dañuy def lu bon jàpp ne ñu ngi ci lu baax xam nga ñooñu ñoo gën a réer ci àddina fahum yaamahuuna te ñuy déng yi dañuy sikk mënuñoo sax ci dara li ko def mooy leer na leen ne liñ nekk baaxul waaye dafa xaw a rafet ci ñoom moo tax ñuy jaaxale ulaika alladina lahum suul adab ñooña ñi nga xam ne yowmal qiyaam am na lu leen di xaar mooy mbugal mu bon moo leen di xaar wahum fil axirati humul axsaruun buñ demee ba àllaaxira nag ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a perte xam nga mënoon na wax humul xaasiruun waaye axsaruun mooy ñoo xam ne perte nañ ba dootuñu tonooti mukk ndax day fekk jëf wees moo tax mu ne al axsaruun mooy ñi di gën a perte yow yonent nag wa innaka yow yonent la tulaqal quran min ladun hakimin alim yow yaa ngi jële al quran ci koo xam ne ku xereñe la ku xam la itam mbiri ay jaamam ku xereñ mooy koo xam ne lépp lum la teg rek waxtu waa jot du ko jiital te du ko yéexe koo xam ne mbir mu nekk waxtu wu jotee rek mu andi ko kooku mooy ki xereñe xam nga alquran ji yàlla dafa ne danañ wàccee ci yow qawlan thaqilan yow danañ wàccee ci yow wax ju diis mooy alquran te mu ne yawmal qiyaam yawmun thaqil la bis bu diis la mooy bis pénc kon soo bëggee mucc da ngay jàpp ci wax ju diis ji pour nga mucc ci bis bu diis bi mooy yawmal qiyaam ni ngay jàppee ci alquran nag mooy nga jëfee ko xam nga alquran takk ko rek taxut a jóg alquran li ci ëpp solo mooy danga ko war a dégg daal di koy jëfandikoo lim la teree nga bàyyi ko lim la digal nga def ca loo man ndax xam na ne mënoo def lépp kon alquran loolu moo ko tax a jóg mooy dafa war a saafara dënn yi saafara feebari xol yi li ko koy gën a waral nag mooy nga di ko jàng lu bari boole ko di ko jëfee te loolu li la koy may mooy nga dégg ko id qaala Muusa nan ñëwati ci xissab
yonent yàlla Muusa waxoon nañ la ne yonent yàlla Muusa yàlla lim ko wax ci téere bi bari na lool. gis ngeen suuratu Shu'araa gis ngeen ko ci saar yu bari yàlla mi ngi wax xissa Muusa. loolu nag képp ko am xel war nga xam ne am na lu ko waral. yàlla day amul temps di wax mbir ak a waxaat fekk amul lenn lu ci nekk. dafa am ay yëf yoo xam ne war nañ ko ci jàngatee loolu dong moo tax mu di ko wax ak a waxaat. nañ fàttali ba Muusa waxee neyal soxnaam wala waa këram ndax am na ñu ne soxna si la ak ñaari sàmm loolu kon moo tax mu def ko ahlu. am na ñu ne soxna rek mën nga ñu ko tuddee ahlu ci arab kon la ci mën daka xew. nañ fàttaliku ba yàlla waxee Muusa neyal soxnaam sa mu ni inni man anastu naara man de xam ngeen ni guddi gi la dem na te sedd na seen naa nag aw safara seen naa safara mi ngi nele di leer kon nag faw ma dem seeti lan moo ciy pexe ndax danaa leen indi leen ak gilit ngeen jaaru wala boog su ma demee danaa fa fekk koo xam ne dina ma won yoon ndax dañoo réeroon xamatuñu fu ñuy jaar sa aatikum minha bi xabarin aw aatikum bi shihabin xabas. nee na su ma yeggee amaana ma indi leen fa xabaar bu may xamal ne yoon wi dama ko bàyyi yoonu maanaa walla sàngam la wala daa leen fa indil ak gilit goo xam ne safara lay doon ngir ngeen mën a jaaru. ndax ba mu ko séenee nee na benn balaa maa yegg amaana mu fay ba nga xam ne su ma demee ak gilit laa fay fekk wala ba ma fekk safara yu fayut su ma yeggee ma indi leen safara. kon nag la'allakum tastaluun amaana su ma ñëwee ngeen mën a jaaru. mu dem nag ne soxna si na toog nañu toog. soxna si ne ndax fii man nga nii nga ma fi bàyyee mun na ko dee dama bañ nga sonn toogal rek bu fekkee am na benn danger boo xam ne fekk naa ko fa mu yem ci man yow toogal fii rek. bu mu yeggee nag falammaa jaaha bu mu yeggee ci safara sa nuudiya an buurika man fi naar wa man hawlaha ñu ne ko yow de na nga xam ne ñi nekk ci safara si ñu barkeel lañu ak ñi leen wër. ñu ne kon mbaadu ay malaaka dafa nekk wala boog yàlla moo ko waxee noonu rek. loolu la ko xamal ne ko ñi nekk fii ci garab gi ñu barkeel lañu ñi ko wër itam ñu barkeel lañu.